di dem sa moroomu jullit mu bind alxuraan boole ko reenu nangam wala xasu nangam ñi la sangoo ko pour nga wér wala pour nga def lii wala nga tijjee wala naan ko nga ne ko non bokkaale la d'accord bàyyi ko fa dem ci yéefaru tubaab bi nga xam ne moom day naan sàngara gëmul yàlla du sangu set mu defar comprimé moom it def ca ya ko soob yow xam lu mu doon jox la naan ko nga ne ko secc naan dem tëdd nel waaye sëñ ngir yàlla du xel de na nga jàngataat bu baax seen mbir ni nga koy doxalee donc moo tax boo bëggee dindi ci nit bu bëggee dindi ca tam foog mu utiliser alxuraan ak nature parce que nature bi dafa bokk ci ñun dafa bokk ci ñu yàlla tàggatal pour ñun reen yi xas yi xob yi garab yi am nañu jeexit am nañu njariñ ci ñun cat xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni li ëpp ci sama xeet cat moo leen di yóbbu bàmmeel li ëpp ci sama xeet cat moo leen di yóbbu ci bàmmeel léegi nag ma bëgg a xam professeur moom cat moomu nan lañ mën a ndax Yonent bi sallallahu bi ma waxee loolu jox nañu fu ñu mën a jaar pour mucc ci cat ak cat nan lay jógee man ndax man sama jëm man sama bopp man ndax mën naa catu sama bopp man wala mënu ma ko catu parce que jàpp nga ni man damay jàpp ne rek xëy na ma jama moo mën a catu man moo mën a gaañ est-ce que man mën naa catu sama bopp ak nan la ñuy def ba mucc ci cat loolu daal bëgg naa ko xam xaalis est-ce que yow mën ngaa ñaanal sa bopp mu am ndax mën ngaa toog ni yàlla nag ma may saakub ceeb yàlla may la saakub ceeb te loolu mën naa nekk waaw kon mën ngaa catu sa bopp dégg nga xam nga kàddu rek la da ngaa wax rek yàlla nag ma may saakub ceeb suba rek saakub ceeb benn waay dikk ni la njëga am saakub ceeb nga ne xëy li ma ñaan yàlla may na ma ko kon bu ne ay waay maa bare doole daal voilà ni ma dalee noonu ci saakub ceeb ba mu nangu man damaa dalee négativité bi cat dafa bokk sur les métaphysiques de la nature les métaphysiques de la nature mooy environnement bi mystique bi ci nekk force yi ci nekk énergie mystique yi ci nekk cat ci la bokk il fait partie ni ma amee yu positif dans la nature noonu la amee négatif ni làmmiñ mënee wax dara mu defaru ñaan mu am souhaité loolu nekk noonu la mën a tamit wax lu négatif loolu réalisé wu moo tax cat n'est rien d'autre que loo xam dafa bokk ci métaphysique yi nature bi moo tax nature nga koy dindee nit nag dana ko judduwaale moom cat waaw nit dana ko judduwaale dañoo ñu catu ay maamam ak i baayam cat la topp ko moom allahu akbar génétiquement xam nga nit dafa doy waar dafa am luy inscrire ci ay gènes am te loolu dafay jouer ci dundam am na ay information génétique yoo xam dafay feeñ dafay apparaître dafay am fés ci dundam dafay bokk ci moom moo xam xéewal la moo xam tolof-tolof la moo xam xam-xam la moo xam xadar la noonu la cat di ci àndee moom tamit ki judd xadar bi mu jëlee ko ci ay baayam ak i maam wala mbaax gi mu jëlee ko ci ay baayam wala laabir gi wala tabe gi wala muñ gi wala leneen lu négatif mu jëlee ko ci ay baay ak i maam noonu la ma lay jëlee cat ci ay baay ak i maamam moo tax li koy dindi day delluwaat ci nature bi ci lay delluwaat moo tax boo bëggee dindi ci nit bu bëggee dindi catam foog mu utiliser alxuraan ak nature parce que nature bi dafa bokk ci ñun dafa bokk ci ñu yàlla tàggatal pour ñun reen yi xas yi xob yi garab yi am nañu jeexit am nañu njariñ ci ñun boo xam ne mooy def ci ñun dara xam nga dama mës si benn waay bu ma koy wax ni ma maanaam defar téere jël boole ko xasu dara sangoo ko loolu bokkaale la suñu bokk yi xarit fi xaraamal de waaw sa xarit yi gars yi waaw xam nga ñoom moom mu ngi noonu ñoom dañuy tiit rek wax dañ pëccët rek génn rek ni xalit wax benn affaire benn waaye ci ñoom wax ma ko ndeysaan ma ne ko waaw d'accord naa ak yow de waaye kon na nga xam ne alxuraan ci boppam moo mel ni lu njëkk a xërëm moo ko def ah bon waaw comme bu fekkee loolu la na man kon alxuraan def na ko ma ne ko te sax yonent bi kon def na ko ma ne ko yonent bi ba muy gàddaay di génn Makka di jàng suuratu Yaasin lu tax muy tibb suuf xanaa day xërëm te ci la ko ëf sa gaay waaw ma ne ko mënul jàng Yaasin bi nii rek Yaasin wax ko xanil xakim innaka la minal mursaliin yàlla sa ëf mais defu ko dafa tibb suuf lu tax muy tibb suuf xanaa day xërëm mu ne xaj ji ni ma xool kon ñu am habitude di ko def amul tontu ma ne ko léegi demal ci beneen bi ci des bi gën a garaaw ma ne ko bii nga xamante ni si day mel ni yàllaa ko def mun ma waaw ma ne ko te yàllaa ko def sax du mel ni yàllaa ko def ma ne ko ci sourate Baqara boo demee waa bani Israël ba ñu rayee nit ka wa iz qataltum nafsan fadaariqum fiihaa wallaahu yuxrijukum mu tegtal leen nag wax indi leen dafa am ko dee ñu bëgg ko dekki yàlla na ñëw dekkal ko ni ko jógal mu jóg pourquoi yàlla dina indiloo ay nag ñu rey nag saam jël geenu nag gi dóor ko ma ne ko yàlla bu bëggee dekkal ku dee dafa soxla geenu nag déedéet léegi pourquoi yàlla soxla geenu nag bi pour ñu dekkali waaj xanaa kon day xërëm boo gàttee xel parce qu'il fait partie de la nature humaine jur gi béjjéenu nag geenu xar nangam lu xaraamul maanaam nangami mbaam xuux parce que xaraam na sàngara parce que xaraam na waaye béjjéenu nangam xasut nangam reenu nangam nga boole ko baxal yow nga bind ko alxuraan takk ko wala naan ko parce que da ngaa feebar fajoo ko mun la shirk la ne ko bi ngay def gën a garaaw de parce que yow tubaab yéefar bu gëmul yàlla di naan sàngara du sangu sobe du sangu set mu da ngaa feebar yow dem ci moom ni lëcc jox ko sa bopp mu defar comprimé xamul loolu lam ci def lu mu doon yow ne jox la ne demal nga naan ko nga dem ni ko secc naan boobu gën a garaaw de ba pare nga dem ci jullit mu bind alxuraan jox la ko nga boole ko reen nangam naan ko loolu bokkaale la yow doo xool bu baax li ngay def ngir yàlla bu fekkee nit kii dem ci jullit sa moroomu jullit mu bind alxuraan boole ko reenu nangam wala xasu nangam ñi la sangoo ko pour nga wér wala pour nga def lii wala nga tijjee wala naan ko nga ne ko non bokkaale la d'accord bàyyi ko fa dem ci yéefaru tubaab bi nga xam ne moom day naan sàngara gëmul yàlla du sangu set mu defar comprimé moom it def ca ya ko soob yow xam lu mu doon jox la naan ko nga ne ko secc naan dem tëdd nel waaye sëñ bi ngir yàlla du xel de na nga jàngataat bu baax seen mbir ni ñu koy doxalee donc nature bi yàlla daf ñu ko tàggatal dafa bokk ci ñun
moo tax cat boobu li koy dindi bu boobaa da ngay delluwaat ci nature bi ak alxuraan ndax alxuraan mooy énergie bi mais nature bi mooy matériel bi permettre nga composer ñaar yooyu pour mën a am lu mu dindi lu mystique ci yaram nit ki di ko gàllankoor parce que cat bi mën na dem ba feebar ko mën na ko téye ci wàllu koom-koom mën na ko téye ci wér-di du mu wér mën na ko téye ci yu bare donc la koy décomposer la koy dindi ci yaramam mooy dafay delluwaat ci nature ndax mbiru nature la kon dafay delluwaat ci nature ndax mbiru nature la bu boobaa loolu ngay composer pour cat boobu mën a dañ ci moom waaye bu boobaa ki koy def xam nga loolu sëriñu technique la sëriñ dafa am ñeenti niveau waaw sëriñ dafa am ñeenti niveau sëriñ am na sëriñub jinne waaw sëriñub jinne mooy ko xam ne ay jinne la yor boo ñëwee jinne yi def li jommal la defal ay affaire mu jommal la jinne yi defal ay affaire loolu bu boobaa daf lay dugal ci ak xërëm boo deful ndànk parce que da lay def loo yu daganul da lay utiliser loo deret ci barab yu daganul wala mu utiliser loo daray mbaam xuux wala yu mel noonu foofu la lay jëmee moom daf lay def loo yu daganul beneen sëriñ boobu mooy sëriñu technique mooy formule la rek ngay xam kii dikk ne la damaa bëgg nangam nga ne ko doon da ngay bind aaye sàngam boole ko reeni nangam na sangoo ko loolu sëriñ technique la bandi sax mën na ko mën nga nekk bandi moo xam kay fee yi defar ay kay donc loolu du sëriñ ba tey sëriñu technique la mu am sëriñu secret mooy day xam ay code mooy asaraarkat di décoté waaw da ngay jël aay bi bind ko nangami yoon kese boole kook lii ba pare mu toog jël am benn lim bu muy jàng ci nangam di sikkar ko dugal ci sa tur ñaanal la ko affaire bi sotti kooku sëriñu kot la am nag sëriñu egg ci yàlla mooy ki nga xam ne toog ni allahuma rek yàlla def wax ak suñu borom waaw yàlla lay tàllal ay loxoom rek ni ko allahuma defalal sa jaam bi lii mu bëgg soxlu mu fay jàng benn aaya boobu mooy nitu yàlla ti faaxal kooku mooy vrai kooku mooy le sommet boobu mooy bi nga xamante ni si sëriñu kii la àla kulli xaal waaye bu ko defee am na beneen sëriñ boo xam ne sëriñu rawxaan la kooku ay àndandoo la moom ci boppam li muy def mën naa bañ a baax mais fu mu la ko defalee nga gis ko dëgg la de parce que lay agir du moom mais rawxaan bi mooy agir loolu malaaka la quoi loolu tamit am na ci xeet yi àla kulli xaal waaye daal mbiru cat xaaj ma njagalu am la waaye parce que dafa bokk ci nature bi waaye loolu moo koy dindiwaat àla kulli xaal macha allah am na solo boobu ci cat amul ku cat toppal nag waaye am na ñu mu dul jot ñu ne ko yow yonante bi gis nañ booy sol sa dàll da nga ne bismillah iyyaka na'budu nga sol ndeyjoor ne bismillah iyyaka nasta'inu nga sol càmmoñ mu ne ngir ma mucc ci cat ñu ne ko xanaa nekkatoo yonante bi mu ne ahankay bu may jottale alquran yàlla moo may defal protection yàlla moo may protéger moo may ñagal ba alquran du rax mais bu ma paree nit laa comme yéen danaa xiif lekk danaa mar naan am na ay soxna danaa am ay njaboot danaa aajoo ma tukki mu ne bu doon am na lu mun a jiitu ndogalu yàlla mu ne cat lay doon yal na yàlla musal ci cat dafa am benn aaya bu nekk ci saar bu ñu tuddee tabaaraka mooy maatara fil xalqi rahman min tafawut farjil basara hal tara min futur summa albasara karatayni yanqalibu ilayka albasaru xaasiyan wa xasiir aaya boobu mooy aaya cat ci alquran boo ko munee bés boo xëyee nga jàng ko juróom-ñaari yoon booy tëdd juróom-ñaari yoon cat du mun ci yow moom la dañ la fiy bàyyi rek ku la ko yéene rek moo cay daal ku ne yaay alku rek da nga tiim bàmmee la ku la fexeel dana ci des ku la jéemal mu jëm dana ñaaw ku la jógal yàqule bu fekkee mënoo ko da nga koy bind juróom-ñaar fukki yoon 70 waaye boo ko bindee daf ko saafara dafa am loo ciy boole mooy àll bu lakkee àll lu lakk bi lakk met feu de brousse lu àll bi lakk-lakk foog nga seen place yu weex ci biir safara si tën a koo lakk moom loolu wax naan déenéer nga jël ko def ko ci saafara bi nga di ko sangoo léeg-léeg bu la cat duggee dafay bàyyi bu la cat duggul mën na laa topp waaye du la laal lii ngeen def ko seen yóbbal yàlla na si yàlla def barke ku ko mun bés bu nekk boo xëyee def ko juróom-ñaari yoon mooy aaya ñetteel ba ci ñeenteel ba boo xëyee juróom-ñaar booy tëdd juróom-ñaar boo ko mënul neexalal taalibe mu bindal la ko waaye bu boobaa juróom-ñaar fukk la 70 nga def ci suuf bu nekk ci daay àll bu lakk ñuul kukk fa nga séen mu weex ca biir te laalu ko nga boole ko ci kuñ ne cat laal na ko bu ko defee cat bi bàyyi ko yaa ngi gis jigéen bu rafet ci koñ bi cat topp ko ba mu lamb kenn du ko wut si yaa ngi gis waxambaane bu génn mi ngi karawaatu mi ngi kostinu cat topp ko ba ku mu labat nga lekk alalam daal di ko fu markaan fekk lépp cat rek la yàlla musal ci cat yal na yàlla barkeel ko yàlla bu yàlla tas yaakaar jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam